Yàlla màgg na Yàlla màgg na. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax ci turu aji sax ji borom yërmande te di leen nuyu bu baax fu waay mën a nekk. bégg nañu lool saa su nekk di wax ci kàddu aji sax ji ak may gi ñu may ngir ñu mën a séddoo ak yéen kàddoom muy kàddu gu wér, muy kàddu gu dëggu, muy kàddu gi nga xamante ni moo mën a musal képp kuy doomu aadama tey dund tey jii te yàlla bëgg la lool te ubbi bunt ngir ni ñëpp mën a mucc. looloo waral ñuy njàngale mii nga xamante ni baat bi ko ëmb mooy xalaatal ci sa mucc. kon mbokk yi gannaaw bi ñu tàmbalee maanaam mucc gi muy jéego bu njëkk te ñu waxoon ci dund gu njëkk gi, dund bu yàgg bi, léegi li ñu wax gis nañu, léegi li ñu war a gis mooy jëfu yàlla. li ñu jot a jàng gis nañ jafe-jafe bi nekkoon maanaam bi nga xamante moo nekkoon jafe-jafe doomu aadama, muy lu tege woon ci kawam, muy daan bi nga xamante ni moom la yàlla tegoon ci kaw te loolu lépp lu ko waral muy bàkkaar. ndaxte bu leen fàtt na njàngale mi wax nañ ñi ñëpp a bàkkaar ba jotutuñu ndamu yàlla. tey li ñu gis mooy naka la yàlla ci boppam wane wa naka la mel ci aay bii nga xamante ni moom la ñu waaj a jàng, maanaam ay jëfam naka la ñu mel ak moom ci boppam jëmmam nan la mel. kon loolu ci boppam la ñuy séddoo ngir fas yéene ñëpp maanaam ci boppam mën a xam, waaye tamit mu mën a am njàng mu am topp mu dëgg mu leer. kon dañuy jàng ci Éphésiens saar 2 aaya 4 ba 5. mu ne waaye yàlla mi bari yërmande ci kaw mbëggeel gu rëy gi mu am ci ñun dundalaat nañu ak Kirist fekk dee lañu woon fa kanamam ci sunuy bàkkaar, ci kaw yiw yàlla ngeen mucce. kon aay bii nii ak laaj bi nga xamante mu ma ci topp, maanaam naka la aay bi ci boppam firndelee yàlla ci boppam, maanaam naka la ay jëfam ak jëf ji nga xamante ni wala am na ko ci doomu aadama naka la mel. ñaar lañu gis ci aay bi. mu ne waaye yàlla mi bari yërmande, benn. ñaareel bi ci kaw mbëggeel gu rëy gi mu am. kon gis nañ ne yàlla mi nga xamante ni dafa bari yërmande ci lu njëkk, waaye te mbëggeel gu rëy gi nga xamante moom la am ci ñun moo waral ñun ñi nga xamante dañoo deewoon ndax daan bi tegoon suñu kaw, atte bi tegoon suñu kaw, ñun ñi nga xam dañoo deewoon ndax bàkkaar, ndax feccu kóllëre, ndax amuñoo diggante ak moom. yàlla firndeel na li nga xamante moom mooy yërmandeem ci ñun, ndax yërmandeem ak mbëggeel gu rëy gi mu am moo waral mu dundalaat ñu ci kan, dundalaat ñu ci kenn, amul kenn kuñ dimbi waaye ci Yeesu Kirist la ñu dundalaatee. lu ko waral? ndaxte moom mooy ki nga xamante ni moo joxe dundam, deretam ju sell ju musuta tuuru wadd ngir yàlla ci boppam mën a waddal ci koom lépp li nga xamante moom mooy say bàkkaar. moo waral képp ko gëm kàddu gi nee na yàlla deesu la daan, waaye génn nga ci dee tàbbi ci dund, génn nga ci lëndam tàbbi ci leer, am nga dund gu dul jeex. mbokk yi loolu la téere bi wax. te dañuy gis ñaari mbir yu am solo, muy yërmande ji yàlla am, waaye te mbëggeel gi mu am ci àdduna sépp, mbëggeel gu rëy gi mu am, te loolu moo ko yóbbu ba ci joxe, waaye te mu dundalaat nañu ñun ñi nga xam dañoo deewoon, mayaat ñu dund ñun ñi nga xamante ni dañoo meloon nu ñu dee ndax ñàkkoon diggante, daawuñ ko màggal, daawuñ def coobareem, waaye ci kanam yàlla dañoo meloon niki ay nit ñu dee. waaye yàlla ci yërmandem ak mbëggeelam googu mu am dundalaat nañu ak Kirist, dundalaat nañu dund gi nga xamante ni mi ngi soqeekoo ci Yeesu Kirist ndax deewam ca bant ba. moo war a kàddu gi ndaw Pool ne dundalaat nañu ak ki nga xam ne moom mooy Kirist fekk ñun dañoo deewoon, maanaam dañoo deewoon ndax suñu jëf, dañoo deewoon ndax suñu bàkkaar. mu ne ci kaw yiw yàlla ngeen muccee. kon du loo xam te kenn moo ko liggéey ba yelloo ko, waaye ci yiwam la ñu yàlla ci boppam dundalaate, ci yiwam la ñu mën a jaare ngir mën a mucc. kon mbokk yi sa mucc dafay li nga xamante kàddu bu rëy bu la yàlla defal la, bul ko sàgganee tey jii. waaye benn bis bunt bi dina weesu, benn bis waxtu, benn bis maanaam suba xamoo luy xew,
waaye tey jii la jamono ju jekk ji nga xamante ni joxal yàlla sa dund te xam lim la defal bu baax a baax na la yàlla barkeel. woy leen di dem ci YouTube ngir abonné ngir déglu njàngale mi xalaat sa mucc te di ngeen jot lépp neen yàlla barkeel ba beneen yoon.